ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. xam nga am mosuma ko jàng ba am diplôme ci xam-xam am mosuma xam mooy jaamu geeg ragal yàlla gi bu yàggee rek nga denc boo dencee leer xam leer rek ay gis leer wala lënd mënta xam leer. wallaahi Moussa Ka wax ne bi lambi sëñ Bamba tëggee kuy wàlli yu wàlli nga. ma dem lamb Fall gaa yi laaj man leen ku wàlliwul doo wàlli. waaw tëggum sëñ Bamba wenn wàlli yi ñëmewu koo tanam. mi ngi mel ni Macky Sall moo woon ministère yi ku takku ndooma di nga wuy ji. waaw sëñ Touba raw na foofa ak wàlli yi. wàlli yëpp bon noonu ay ministère ci yàlla sëñ Bamba ay président. la ilaha illallah président ñeme naa woo benn ministre mu bañ a wuy. mukk ci àdduna sëñ Bamba ku ko ni déet doo wàlli yu. la ilaha illallah. oh Cheikh Omar Foutiyou mooy wàllu yuy njëkk a rëy Sénégal. war na leer sëñ Bamba bi ba Màkka. mu tëdd guddi yàlla di ko waxu na la bàkkate gii bàkkate ga ci sawu jant lan la wax. mu dox ba ñëw Mbàkke Bawal. dugg ci kër Maam Mor Anta Sali génn di ko nuyu. mu sargalanteeg moom xam na ko ni ko momar. sa xuru ginnaaw yi du faral di métti. mun ko mooy sama tawat mun ko du tawat borom jamono war a jaar. la ilaha illallah. jox ko ab téere ni ko ak seegul ne waaye saa yu ak see. nang ma ko joxal fas na maa moom wëllëree. daa di dem ñu toog boobu sëñ Bamba gën a jamono. du nag Maam Mor juróom benn at ak weer. Maam Mor jox ko téere bi ni ko Cheikh Omar Fouti moo la ko fi joxoon. mu denc téereem du nag bàyyam ba ko jaaral ko war a woote. Cheikh dafa ni dara ni waajaa ngi kii ni dina ñëw mu agsi ak kii ni agsi na làmb ko nekk bu lépp bët. wàllu yi gën a rëy ci réew mi mooy Cheikh Omar Fouti ak Cheikh Ibrahima. ba xam nga ni Isa ibnu Mariama moo déclaré woon yonent bi ni moo gën ñëpp maa ngi dem du ma fekk. Cheikh Omar Fouti mi déclaré sëñ Bamba ni maa ngi dem du ma fekk. xëy na ki Isa ka mooy xëy na ko xamal ka kenn amu ci bàmmeel. Isa amul bàmmeel Cheikh Omar Fouti amul bàmmeel. kii déclaré Rasulullah kii déclaré sëñ Tuba. la ilaha illallah Muhammadu leer rek mën a xam leer. lii moo tax ma koy nangul bu ko may gëj jiwaan bu ko may gëj jiwaan. góor a gën a addiye góor a jaxal addiye góor a jaxal addiye. non man damay génne moom xam na ma. xam nga. man damay génne ñëwal ci ustaas yi. ustaas yi dañoo jàng ba am ba xam te jaamuwul ba am. xanaa xamoo ni ku la ëpp leer moo la gën a xam sëñ Bamba ku la gën a xam sëñ Bamba la gën a diis. soo Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Cheikh Ibra ni mu xamee sëñ Touba noonu la diise mooy aboori jaal mooy babil muridina mooy Lamp Fall. te sant yi gars yi nekk yëpp Cheikh Ibra la ko faa bàyyi ni sëñ Touba yow rek la xam nga lu tax mu demee noonu sëñ Bamba kaamil la. bu dul woon ab kaamil Cheikh Ibra na am jukki bu mu jàngul yaa wax tey kaamil yi danoo defee alxuraan rek indi kaamil déedéet alxuraan mooy kaamilu téere yi Muhammadu Rasulullah mooy kaamilu yonente yi. sëñ Bamba wutaati yonente yëpp sëñ Bamba ay seen kaamil. donc bu mas a topp Cheikh Ibra Fall ay sa kaamil. njaboot sëñ Bamba gépp sëñ Saliou Mbacké seen kaamil. Muhammadu Rasulullah kaamil la alxuraan kaamil la sëñ Bamba kaamil la sëñ Saliou kaamil la Cheikh Ibra Fall kaamil la. bu dul dëgg yàlla bu ma fanaan. la ilaha illallah. ni Cheikh dafa toppee sëñ Bamba saaba yi sax toppee wul noonu la woon yonent bi danaan wax ñun ko yaa ko xalaat wala dañ la ko wóor yu mu ne maa ko xalaat Omar ak Ousmane ak Aliou ak Babacar xalaat jox ko xalaat bu gën a rafet ñu tëral Cheikh Ibrahima nag lu Bamba wax mu dal di naaw fóoreem jërëy ja sant saaw naa ko da ngay deltu ginnaaw jàngil mu nit lu mu pexe Cheikh Ibrahima mës ta kóri sa sëñ Bamba lu mu mas a wax def la ko ndax xam na ndigal ci yàlla lay jóge rot ci moom mu def ko Moustapha Sab yi dañ daan yorenteeg moom danaa nii ñun ko nii ñu seet bu gën a rafet ñu def Cheikh Ibrahima àgguloo foofu ak sëñ Bamba mooy kaamilum ñëpp siddixoo mu kabbaroo sumay batun mu waqaroo anisoo mu sabaroo fii xaaji bati lëx la bi Cheikh Rafal ni ko Omar yaag sa waaji ci xunti ma jargoñ ja tàgg picc ma nen jargoñ ja lënd maag sëñ Bamba ci tund jeewal Moustapha li muy rëy bi mu séenee noonam danoo làqatu sëñ Bamba séenee noonam yéeg ci tund wat dineen xaar mbirum yàlla lu mu jëpp doole Moustapha Rijal xanaa xamoo ne naar yi danoo ñëw ci sëñ Bamba weñ yi di ko toog muy ko ñuul am ko ni mooy yonente bi de naar bi ni ko yaa xëy yëpp Moustapha weñ daawu ko laal sëñ Bamba ne ko ab takk ndeer nu ko weñ di toge Moustapha takk ndeer maa jëbb la ilaha illallah. sëñ saa yu ne loo gis Makka ak Madina ak la ko wër
ay tànk la yor dox lu lay fekk awgul ak siwul Touba Njaareem du taxaw pétrole bi ñu ni feeñ na toll na jamono ko wax ñu ni dëgg loo gis man dina am Touba Njaareem ak Dakar la ilaha illallah muhammadu rasulullah loo gis ci lu baax nag fële lay déparé waaye balaa gaari ak si man ni maa la ko wax postage yi maa leen raw fuuf xanaa xamu ni ku xamul li xew doo xew ci biir li xew lees li xewe ñoom yaa ngi ca démb te Cheikh Rafal nee na póotum tey naaju démb du ko wowal jamono ji ku xamul sëñ Touba xamoo Cheikh Rafal sa xam-xam daa primé xamoo la xew mën naa wowal póotum déedéet naaju tey mooy sëñ Bamba bu foot tey bu ko sëñ Bamba wowalul kenn du ko wowal yal na yàlla fagaajo yi waaye leen ñëw fee waaye mat na sax ngir ñam man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fi ci Xidma Production da ngay bës fii ñuy wax s'abonner boo noppee ñu teg ci kolos bi Xidma Production, la chaîne des productions.